بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديهم واستنى بسنته واقتفى بآثارهم إلى يوم الدين. gannaaw ba ñu sant yàlla julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi ci nuyoo islam di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. di ñëpp di baalu ñëpp ñaan yàlla mu jéggal ñu suñuy bàkkaar, ñaan yàlla mu saxal suñu dëgg ci liimaan, nangu suñuy jaamu yàlla yëpp. et ñi ñëw ci suñu thème tay bi li ma ko def mooy sport tàggat yaram ngeen dégloo bu baax tàggat yaram. parce que doomu aadama bi lu nekk ci sharia lépp lu sharia wax rek lépp lu ñëw ci kaw àdduna ci kaw suuf l'islam am na ci gis-gis di daganal fekk daganul, bari na lu ñu ci di xaraamal fekk xaraamul, bari na lu ñu xaraamal fekk dañ koo sib. li ko dalee diggante mboolem xeetu sport yi bëri na. bu njëkk ba am na ci sport yoo xamante ni dafay dellu ci réew yi, maanaam réewu naar yi boo demee ci jamono Yonent bi ñoom lañ xamoon ci jamono jooju mooy rawante fas. féey moom xamuñ ko ndax gisuñ ndox ci Hijaaz ci Makka ak Madina ak woote saaba yi booba gisuñ ndox mënuñoo féey. li ñu xamoon mooy sànnante xeej ak sànnante fett ak rawante fas ak bëri yooyu lañ xamoon. boo demee ci yeneen dëkk yi nag fe xeetu fo yi bëri na lool am na ci yoo xam ne ba léegi mi ngi dund, comme lu mel ni que football, comme lu mel ni que bëre, comme lu mel ni que judo, comme lu mel ni que boxe, yooyu ba léegi mi ngi dund. mais terewul jamono ji njëkk ja xewoon na te l'islam dafa jox yooyu yitte bu baax a baax de. l'islam bi ñii kii jël ko taral ko réer ko jël ko taral ko rek l'islam dafa rëy foo dàkk réew gi rek weesu na ko, mais tar gi teengal ko ñoddi ko wala oyofal ko ëpp l'islam nanguwul loolu. l'islam moom nanguwul loolu. lu ñuy wax rek dellu ci texte yi, moo tax da ngaa war a jàng. dégg naa ñuy wax ne kap lu tax doomu aadama bi di sol kap baaxut a sol parce que tubaab yi bu ñu daan julli bu yàgg bu ñu daan julli bu nit ñi julli pour bañ a gis nit ñi moo tax ñiy jël kap wàcce seen kap yi ba mu wàcce seen bëri ba mu wàcce kap bi ba mu muur seen bëri pour nit ñi bañ a gis ñiy julli. loolu ay wax la rek, yooyu taxawul fenn, yooyu du waxi dara. tubaab bu bañee gis kuy julli day dem toog jëru xam ñii julli muy julli ba pare mu ñëw toogaat. kantaan nag bu ñuy bañ a gis ñiy julli moo tax ñi jël ay kap sol ko xëcc ko ba nga xamante ni day muur seen bëri. loolu tegewul fenn, loolu kenn mënu laa wax fan la kan moo ko bind, kenn mënu laa wax fan la woon, yan tubaab la woon, yan jullit ñu doon julli ban réew la fan la amee. lu amul ay dégg la rek ni da koy créer rek. bu ko créé ba pare après nit ñi di ko waxtaane ba mu xëy egsi bi. wala man li ma bëgg a dindi sa bopp bi tey mooy yenn yi nga xamante ni nit ñee ko toxal ko te xamuñ fan lañ ko jëlee, kenn xamul fan la sosoo. léeg-léeg nga dégg ku naan la bañu football mi ngi commencé ci bopp Seydina Hussein xam ngeen ne moom mooy sëtu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. bañ ko rendee ca Karbala am na ñu ne ñu naan bopp bi lañ jëloon di ko football, foofu la football commencé. loolu yi tegewul fenn, loolu kenn mënu laa wax fan amul. loolu fekk na football am ay junni avant loolu. football moo njëkk l'islam. kon képp ku naan la football ba muy am ci bopp Hussein bi lañu dagg di ko commencé di footballee. naar yi sax booba xamuñ football ñoom. xam nga yan naar ñoo xamoon football avant Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñëw.
naar yi jiitu ya maanaam avant mu ñëw ay téeméeri ak ñaar téeméeri at naar yooyu xamoon nañ football mais ba Yonent bi ñëwee jamono jooju boobu nga xamul football sax ba ñu dem ba nga xamante ni àdduna soppeeku na ñoom football la rek si ñoom kantaab jë bopp Seydina Useynu lañu daggoon di ko footballee loolu moom koo déggee ñu wax ko rek weddi ko ndax amul saxuwaay football jiitu na loolu. L'islam dafa bëgg sport ak lépp lu mu loo xamante ni luy dëgëral sa yaram la luy yokk sa wérgu yaram la lu lay def nga nekk koo xamante ni doo nekk jullit bu doyadi loolu l'islam da koo ñaaxe mais ci charte na ànd ak condition yi nga xam ne du yàq maanaam pas-pasu l'islam du yàq pas-pasu l'islam waxoon naa la dina la li ko dalee ci bëre judo volleyball handball football rawante fas rawante moto rawante oto yépp a dagan ca cosaan mbir mu nekk boo bëggee xam dagan nga ñàkk dagan nga dellul ca cosaan la ak lan moo ci rot si xanaa xamoo ne fecc mi ñuy wax sax fecc cosaan la xaraamul imaamu Malik imaam Shafii imaam Ahmad ibnu Hanbal imaam Abu Hanifa ñoom ñeenti ñëpp ñoom ñooy kënuy lislaam yi ci wàllu fiqh ñoom ñëpp kenn mënu cee taxaw ne fecc dafa xaraam la ñu wax mooy dañ koo sib lan moo tax mooy dafa ñàkk fayda mais kanta taxaw du ko xaraam kon kenn ku ñoo xaraamal la ko war nga ne ko foo ko teg ban lan moo fecc cosaan ba xaraamul mais bu demee ba nga xam ne am na yu ciy rot si nag loola moo ko xaraam mais du jëmmi fecc bi ci boppam bu fekkente ne dañoo dem ba mu yàgg góor ak jigéen ñooy taxaw di fecc te duñu jëkkër ak jabar xam nga jëkkër ak jabar dagan na ñoom ñaar ñi fecc ay meer yu toog di céet wala ñuy def dara meer yi neen ay jigéen yi neen dagan nañu fecc ay góor yi neen dagan nañuy fecc léegi nag li borom xam-xam yi wax ñooñu mooy dañ koo sib lu ñu sib ak lu ñu xaraam bokkul lu xaraam mooy loo xam ne boo ko defee am nga bàkkaar lu ñu sib nag mooy li nga xamante ni bàyyi ko moo gën maa ngi ñëw sax ci loolu mais li ma gën a intéressé mooy sport bi rawatina football ndax barki de moo ñaay dafa dégg benn waay mu ne moom li mu mës a gëm mooy football dafa xaraam parce que lu mel noonu bokk ñu ngi di ci def waxtaan li mu mës a gëm mooy làmb dafa xaraam mutlaqan maanaam làmb noonu la dafa xaraam buñ ne làmb bu bëre dafa xaraam yi ci rot si li tax mu xaraam mooy li ci rot si yi ci daanu si te bokku ci woon buñ ne bëre dafa xaraam yi ci daanu si te bokku ci woon yooyu boo ko fakasee dagan na la dawal oto tiirante fetal sànnante bal dégg nga maam yu mel noonu njëkk rawante yooyu yëpp dafa dagan mais li ciy rot si bu fekkente ne li ci rot si dafa xaraam dafay mujj xaraam moom est-ce que dégg nga li ma wax baax mbir ma ca cosaan la mën naa ñàkkat xaraam mais li ciy rot si li ciy tàbbi si li ci xew masalan football ngeen sol seen yére yi jëpp ay góor yi ngeen di football duñ ca xeex duñ ca def leneen góor ñi jigéen ñi da jaxasowul teguñ musique li ma bëgg mooy nit ki xam bul dégg ci mbedd ma dafa xaraam nga xaraamal wala nga dégg ne ci mbedd ma dafa dagan nga daganal lii daganal mi ngi ci téere yi ñu jëlee ko ci alquran jëlee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu jaar ci nit ñu baax ñi mais du làmmiñu nit ñi ñoom ñooy daganal wala ñoom ñooy xaraamal loolu foog nga dégg ak bañ di dégg rumeur yoo xam ne kenn xamul lu ko fi indi maa ngi ñëw ci daj ji ñi nga xam ne dañoo wax ne football li ko indi mooy bopp Ousseynou bi la ñu rayoon jël bopp Seydina Ousseynou di ko footballee loolu lenn moo lay war a amul kañ la football sos ba football sosoog léegi mat na 4 junni at ak juróomi téeméer ak fukk ak ñeent dégg nga li ma wax ba football sosoog léegi mat na 4 junni at ak juróomi téeméer ak fukk ak ñeent te ëpp na ko sax fan la sosoo ci chinois yi ñoo ko sos football laay wax de
donte ne bal bi ñu doon footballee du bokk ak bal yi ndax bal la am na ci boo demoon ci égyptiens yi ba léegi boo demee Égypte ci seen musée yi mooy place yi ñu denc jeexintalu seen mag ña am na fa genre bal yu fa nekk bal yoo xam ne genre xeer la woon moom lañ daan footballee ñooñu seen diggante ak Seydina Xuseyn mat na ñeenti junni at mat na ñetti junni at ak juróomi téeméer maanaam avant Isa ibnu Maryam yonentu yàlla Isa ba mu fi jaareeg léegi yonentu yàlla Isa ba mu juddoog léegi ñi ngi toll ci 2014 maanaam ñaari junni at la ak fukki at ak ñeent yonentu yàlla Isa te football sosu na avant yonentu yàlla Isa sosu na ñaari junni at ak juróomi téeméer avant yonentu yàlla Isa di juddu laa wax football nekk na fi ba am ñaari junni ak juróomi téeméer yonentu yàlla Isa door a judd yonentu yàlla Isa ñëw ba am juróom ñaari téeméer yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam door a judd yonentu yàlla Muhammad moom moo jur Ali Fatima jël Xuseyn kon Xuseyn naka la ñuy jëlee boppam ne moom lañ doon tuddal xëy na kay boppam bi bañ ko rayee dañ ko doon wékk mais loolu sosul football ci chinois yi la sosoo noonu ma la koy wax a xamal tey képp maanaam da nga war a xam li ngay xam nga daj ji yenn wax yi ci ay argument yu leer ci xam-xam bu leer chinois yi ñoo ko fi indi chinois yi lañ ko daan doyee dañ daan def ñaari équipe di football équipe bu ñu gañee ñu tegal ñu defal la feet bi gañee ñu defal la feet mais ñi ñu gañee dañ leen di lapp dañ leen di dóor dañ leen di woon fudd seen digg ngir bëgg rek seen xale yi nekk jàmbaar ngir yi ba mu paree football yi après ci noonu ay at avant yonentu yàlla Isa di juddu ba mu mat juróom-benni téeméeri at laa wax ci la yegg ci grec yi maanaam ñi ñu tuddee waa Grèce ay yunaani yi mooy Grèce maanaam ñoom football yegg na ci ñoom avant yonentu yàlla Isa di juddu lu mat juróom-benni téeméeri at avant yonentu yàlla Isa doon a judd bu dee égyptiens yi nag football yegg na ci ñoom ci lu juróom maanaam ñetti téeméeri at ak juróom-benn fukk yonentu yàlla Isa doon a judd kon yàgg na ne ba historiens yi nettalikat yi nee nañ arab yi ci seen bopp naar yi arab yi jiitu woon yonent bi maami yonent bi ak ñeneen ñi mbooleem maami naar yi daan nañ football ndaxte ñoom gis nañ ci seeni woy luy tegtale ne football daan amoon na ci seeni woy laa wax nee nañ gis nañ ne luy tegtale football am football boobu nag moo continué di ñëw di dox tas ci àdduna bi nee naa la ci jamono yonent bi amu ko woon ndax naari boobu li am na leneen luñ gënoon tal liñ gënoon tal mooy lan sànnante fett liñ gënoon tal mooy lan rawante ci fas liñ gënoon tal mooy lan mooy sànni xeej ak épée ak bëri parce que loolu jamono jooju lan moo nekkoon seen actualité mooy xeex xare mais fee ak football yeggutoon ci ñoom boobu xamul ñoom boobu génn par fee ak yeggut ñoom bu ndax boobu amul géej ñoom mais bu dee ndox bu dee football la moom fekk nañ ñu bàyyi ko nee naa la égyptiens yi ci seen bopp boo demee ci seen jeexintal yi ñu fi bàyyi seen jaasi yu njëkk yaag seen xokk yu njëkk yaag seen yére yaag seen dàll ban bokk na ci seen jeexintal yooyu bu ko defee bañ demee ba 1016 ba fi yonent yàlla Isa jógee ko yonent yàlla Isa ba mu juddoo ba léegi ba am junni at ak fukk ak juróom-benn junni at ak fukk ak juróom-benn ci la ci nag tubaab yi anglais yi jot ci la ci anglais yi jot anglais yi ba ñuy génne Danemark ci seen réew bañ leen génnee ñu def ko feet booba ñoom dañ doon jël yaramu Danemark yi doon ñu deewoon di ko wéq xëy na nag keneen koo dégg rek danaan kon foofu la bopp Ousseynou ba te fekk na foofa loolu sax xew ko woon di ko wéq anglais yi seen buur yi ne nañu bàyyi yaramu jàmbur yi yaramu dee yi parce que dañ waa Danemark dañ faa nekkoon sonal leen ñoom anglais yi bañ leen génnee nag ñi dee ci ñoom ñi ñu rey ci ñoom ñi jël seen yaram yi di ko wéq di ko def comme genre football ñoom ñi daan di xaraamal seen loi bi ne bu ñu football ñi xaraamal ko ba ko football ñu tëj la dañ ko xaraamal lu tolloog weer wala lu tolloog semaine daal di ko bàyyiwaat légaliser waat ko mu continue maanaam ci gàttal dama la bëgg a jox histoire bi histoire bu football fan la commencé ba naka la ñëwee ba yegg fii ci ñun ba ñu demee nag ba nga xamante ni tubaab yi jot nañ ci anglais yi gën cee dugg ci la ñuy commencé nag di def yii di ko wutal stade spécial terrain spécial
utal ko bal bu rafet spécial pour par équipe boo xam ne dañuy sol lii ñii di sol lii ñi ciy def ay compétition te dinaa la wax lan mooy attey compétition ci l'islam ndax dagar na ñii teg ñi football dinaa la wax lan la lan la xam nga daal nañ fi teg ñi teg ma teg xaalis masalan équipe yi daal ñi def équipe ñi football ku gañ a jël ko loolu lu ci l'islam wax am na ñoo xam ne dañoo jàpp ne rek xaraam na déedéet da nga bokk nga déglu l'islam li mu wax yow nekk xale da nga ko war a déglu xam ko bu ëllëgee li ngay def nga am koo ko teg nga défendre ko ndox mi ngay naan sax war nga koo mën a défendre ndax ndox mi nan lañ la digalee nga naan ko ndax par guux lañ la digal wala par ñaari guux wala dañ cee war a noyyi wala waroo ci noyyi nit ñi dafa war a xam gis nga li gën a garaaw ci doomu aadama jàngoro moo gën a garaaw ci doomu aadama jàngoro moo gën a bon moo gën a solo doomu aadama mais jàngoro bi gën a bon ci doomu aadama nag mooy jàngoro yu wér moom jàngoro la bu garaaw bu doy waar parce que da nga dul xam fooy teg sa tànk ñett nit ñuy dox ci lëndëm kenn ka yor torche ñaar ña yoruñ torche ñi yoruñ torche loolu am nañ problème naka la ñuy def ba yegg yoon woo xamante ni ay paxanca yoon woo xamante ni ay jaananca te yow gisoo dara yaa ngi ci gën parce que da ngay tàddana rek ka yor torche nag moom mooy ci dox ci lu wóor moo tax nit ki lu ko wumpu rek na ko gëstu ji wala mu laajte ji ko wala fu mu déggee ñiy waxtaan ci lu mel noonu na ko xam da nga war a xam lépp loo xam dajaleel xam boo ëllëgee buñ ciy waxtaan nga mën cee participer boo ëllëgee buñ la laajee nga mën cee wax dara dajaleel xam te loo xam-xam nag am na loo xam ne force mu ump la moo tax doomu aadama ci xam-xam rek ci sàkk xam-xam rek nga war a dëkk waaye neenal xam-xam ñàkkal boo koy def yow lu ñuy wax yow jamaa fu doo ci bàyyi xel boo ëllëgee bu ñu waxee nee naa loolu moom xamoo ci dara fekk na waxtaan nañ ko ci sa kanam ñaari yoon ñetti yoon ñeenti yoon ba wax ko normalement da nga ko waroon a mokkal mais nit ki loolu la ñu tubaab yi rawee toujours ma wax loolu la ñu tubaab yi rawee nit dafa war a bañ kumpa nit dafa war a gës rawatina l'islam bi nag dafa dangereux moom l'islam bu jaadu da ngay ñëw rek lu la neex rek nga tegee ko lu la sa xel jox rek nam la joxee rek nga leen loolu la déedéet dafa am loo xamante ne li alquran da koo wax te nam ko waxee dafa la jéggin alquran lu mu digle rek nga ñëw ne dafa war lu mu tere rek nga ñëw ne dafa xaraam dafa am ndigal yoo xam ne dafa war am ndigal yoo xam ne dañ koo sopp loolu boobu nit ki bàyyi ko xel am na yàlla def naa la léeg-léeg defal boobu force la boo ko defut ñi caw la léeg-léeg mu ne la defal boobu du force dañ koo sopp rek léeg-léeg mu ne la bàyyi boobu du force bu la neexee nga bàyyi bu la noppul nga bàyyi bul bàyyi loolu fokk nit ki xam ko bu ko defee gannaaw ba ma demee tuuti wax ci histoire jaar-jaaru football waxoon naa it ne leen yàlla mboolem xeetu sport mboolem lu ñëw ci kaw suuf daf koo dagaram lu dul li mu tànn sànni li mu tànn ne lii bàyyi leen waaye lu mu tànn lu mu tuddul rek jàppal na dafa dagar ba baa ngay gis lu ko xaraam lu ñëw ci sa kanam bees portable bii lu bees la tàq la ba mu génneeg léegi matut juróom fukki at ci gàttal ba mu génnee lan la ci lislaam wax jàppal na dafa dagan ba baa ngay gis lu ko xaraamal loolu la lislaam wax jàppal na dafa dagan ba baa ngay gis lu ko xaraamal loolu la fuqahaa yi wax bu ko defee nag boo jàppee dafa dagan terewul nga dem gëstu ji nag dem xooli atteen mais li ngay def boo xoolee atte bi la ngay def ci sa xel mooy jàppal dafa dagan yàlla moo ne huwa alladi jaala lakum maa fi l ardi jamian yàlla nee na li nekk ci kaw suuf yëpp maa leen ko jox maa leen ko may def leen waaye nag dafa am yoo xam ne yàlla du ñëw settee ko yàlla nee na am na lu nekk ci kaw suuf daganoon na la def mën na laa dagan waaye bu daganul man dindi naa ko boole naa ko ci yu xaraam yi mooy sàngara lii mi ngi ci woon ci kaw suuf boole naa ko ci yu xaraam yi mbaam xuux lii mi ngi woon ci kaw suuf boole woon naa ko ci yu xaraam yi njaaloo lii ci kaw suuf loolu boole naa ko ci lu xaraam yi fen yooyu mooy yàlla settee génne yu xaraam yëpp teg leneen lu tuddul yu mu tuddul rek jàppal na dafa dagan waaw am na ci yoo xam ne nag dañ koy nattale ci beneen acte waaw loolu moo loolu lañ tuddee xiyaas loolu buntu bu yaatu waaw léegi ñu naan sport yi football ak yu mel ni moom folo léegi lu lislaam wax ci fo nag laa la bëgg a wax fo lan la ci lislaam wax fo lu ñu lislaam wax fo football da ngay def niveau da ngay def dëgg
foofu bu ñu jullee ba pare ma wax lan la l'islam wax ci fo ndax kon ni dañuy jàpp ne tubaab yi ko fi indi tubaab yi indiwuñ ko fi tubaab yi indiwuñ ko fi comme loo xam ne dafa xew ci àdduna bi ci mondialisation lañ nekk mondialisation mooy lan mooy lu xew fii dana xew France lu caagin France moo ko fi indi mais lu xew fii rek xew foofu maanaam état àdduna bi yëpp commencé ni ngay solee chemise noonu la ñeneen di solee chemise am na ñoo xam dañuy jàpp ne nag tubaab yi ko fi indi te tubaab bi lu mu indi rek baaxul déedéet du noonu l'islam am na lu mu fi fekkoon ci jamonoy jaahiliya jamono ji nga xam ne avant l'islam la am na ci yoo xam ne daf ne garaaw nañ bàyyi mu dem aayu am na yoo xam ne ne dafa taxaw ne lii baaxul tubaab yi liñ fi indi noonu la da ngay xool li la ci li nga xam ne l'islam nangu na ko nga nangu ko li nga xam ne l'islam nanguwu ko nga bax loolu la bu ko defee foo ci jëmi bopp yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na jamono joo xam ne moom julli jiwul jàkka ji nekkul ci waxtaan ak saxaaba yi nekkul ci waxtu liggéey mais mi ngi toog ci biir néegam Sayyidatu Aïcha mii soxnaam jël ñaari jigéen ñiy woy am na ñu ne sax ñu ngi téye xalam di woy ci néegu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ñuy woy seen yonent bi mi ngi tëdd ci néeg bi mais mi ngi tëdd xam naa mi ngi sonn daal di dëgënu jàkkaarloog miir bi noonu Aïcha di toog ñaari jigéen yaa ngi woy di ko woyal mais loolu ci fa la bokk xam nga ci fa la bokk ba ñu toogee ba ci kanam Aboubacar mi bàyyi Aïcha di gorob yonent bi moo dugg si ne la ilaha illallah waaw néeg yonent bi ñu ciy ko caaxaan bii di ci xalam di ci woy yonent bi na ko bàyyi leen di ayut yonent bi di wax ak Aboubacar pare buñu Aïcha ne leen yoon lekku leen ndànk génne ñit mu ci def waxtaan mu nekk waxtaan wu simple waaw ndax ko moom bu daal bu xaraam maanaam ku lay wax rek lu fépp foo dégg ne foofu dafa xaraam rek ne ko déedéet yonent bi gis na loolu ñu ko def ci néeg wala jox texte laa lay jox man texte laa lay jox texte yoo xam ne da koy fekk ci Sahihul Bukhari ci Sahihul Bukhari Sahihul Bukhari mooy téere bi gën a wér ci lislaam gannaaw téere yàlla bi waaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekk na ay xale ñii sànnante di sànnante fett kii naan maa la dàq sànni kii naan maa la dàq sànni ñii rawante mu ne leen sànni leen de continuer leen foofu maanaam ñi ngi nekk ci caaxaan xam nga booba nekkuñ ci jul nekkuñ ci liggéey nekkuñ ci sax xam-xam mais def nañ seen farata ba pare mu ne leen sànni leen de ku dàq xool leen muñ ne leen seen baay Ibrahima kat seen maam Ibrahima sànni kat la woon ku mënoo fett la waaw fett nuñ koy mëne bala nga koo mën da ngay foofu da ngay bàyyi say farata dem di sànnante fett kay jàng fett nag kay sànnante fett ak kay daaj rawante ak kay rawante moto ak kay rawante fas ak kay ka nga xam ne moom football la bëgg ñoom ñëpp ñëwee benn àtte la ci lislaam benn àtte la ci lislaam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne fo yëpp dagaan na mais yii moom nekkatuñ ko dëgg la mooy ban mooy sànnante fett moom dëggatu ko sax far ko wala kii foo soxnaam même dëggatu ko de loolu ci fa innahunna min al haqq mooy lan mooy bii ci vérité ci réalité yi la bokk maanaam nit ki da ko war a boole ci dundam ci gàttal texte yooyu da lay xamal ne foo ci l'islam dafa dagat foofu dafa dagat foo mooy lan mooy sa farata yi jeex na farata yi mooy lan mooy uti wërsëg loo jox sa njaboot jàng bu fekkee ne ci jàng nga toll heure boo jàngatu bu la neexee nga ko mais nag na fi nekk foofu boo xamante ni bu nekk foo ëpp foofu boo xamante ni dóor bi ba doo xam sax yow di ngay daw ci dégg yéeg gaañ sa bopp loolu mais foofu boo xam ne dafa organisé wu bu baax boo ci paree nga génn ca dem defi wa sala boo déggee fara bu waxtu farata jotee nga bàyyi ko fa dem defi farata waaw ndax li ñuy def compétition xam nga bu njëkk ba nee naa la chinois yi ba ñuy football booba daan nañ def compétition ñaari équipe compétition mooy lan mooy match ndax match lu ko l'islam gisee équipe sangam bu ñu dajee xam nga l'islam moom xamoon na ne équipe sangam daan dajee ak équipe sangam mais pour xeex la ndax ñi ay jullit lañ ñi ay yéefar lañ
ndax nag dagan na équipe sàngam daje ak équipe sàngam te ñoom ñëpp ay jullit lañ ñu ne lan nañu songante ku mën sa moroom dóor wala ku mën sa moroom daaneel ndax loolu dagan na wala ñu teg xaalis ku teg xaalis bi ku gañe xaalis bi yaa ko moom loolu it maa kii ñëw loolu ndax dagan na wala dagan dama naan laa waaw aha kay dagan na kay musaabaqa compétition match dagan na nga ne ma nag mooy sa tegtal waaye la yonent bee ko njëkk def rukaana bërikat la woon dafa ñëw teg bëy yonent bi romb ko jaale bi mu ne ko mën naa laa daane yonent bi ne ko mënoo maa daane yonent bi ne ko mënoo maa daane mu ne ko mën naa laa daane bu mën a daanewul bëy yi ma yor jëlul benn ñi mu sooboo yonent bi yenu bàcc ci suuf te rukaana moo ëppoon yonent bi sa garab lan lu ñuy def noonu du compétition la ñuy def match maanaam man mënoo nañ seet nañ essayé moom loolu la rek parce que ñoo xam ne man waxuma lu leer laa boo génnee bi nag naan xanaa bu moom man dama lay doxalal rek yonent bi sallallahu alayhi wasallam ànd nag sahaaba yi mu ànd ak Aïcha soxnaan la loolu yàgg ngeen koo dégg Aïcha ñi ànd mu ne Aïcha kaa ñu rawante waay su nga doomu aadama dafa bëgg léeg-léeg day xalaat di kan di kër o dafa baax Aïcha kaa ñu rawante Aïcha rawanteeg moom fekk booba Aïcha ni nekk ndaw daal di moom mu nekk xale bu jigéen bu ndaw Aïcha daw jiitu yonent bi jiitu bu métti ñu demaat dem ay at ba ñu demaatee yonent bi ne ko kaay ñu génnaat di demaat ànd ak ñoom gaa ñi jiitu yonent bi ak Aïcha parce que moom yonent bi paare mais Aïcha moom it yaram bi commencé na am suuf bu njëkk ba moom xale la woon mais bi ci dox fekk na mu commencé am yaram mu commencé diis ndax nekk na sëy bii lu tolloog quelques moments ba ñu rawante yonent bi daw gis nga yonent bi la muy nekk paa daw bu baax yonent bi boobu am na 40 ans jëm kaw daw jiitu Aïcha ci beneen yoon bi ne ko ba ma rawoon bi laa ko fayee nga compétition daw nañ rawante léegi ba léegi maa ngi wax ci compétition boo xam ne xaalis duggagul xam nga yéen waxul Aïcha ne ko tegal ma teg ku raw jël xaalis loolu amagul mais boobu maa ngi ñëw ci àttee mais dama laa bëgg a xamal rek ne la compétition ci jëmmi boppam dagan na kaay tegal ma teg moom laa ñëwagul waaye nga ñëw rek ne ma maa la dàq daw nga ne ma maa la dàq daw may la nañ seet utal arbitre mooy football bi ñu dem nag mooy bëre bi mooy rawante fas rawante oto rawante fet boobu alladi jaala lakum maa fi ardi jamian yàlla leen dafa bind ci kaw suuf yëpp waaw maanaam xadis yi daal dañoo bëri maanaam texte yi nga xamante ni mooy tegtal lu mel noonu bëri nañ te mënuma jël lépp ci jotaay dama ci tënk lu mel noonu bu nekk rek ma jox la ci exemple benn exemple la nga jàpp ko bu nekk ma jox la ci benn exemple la nga jàpp ko pour teg waxuma teg bi ñuy teg ñaari équipe bi waaye pour nga ne ku gagné yow mu ma ne nga ne ma ne boo ma mënee daan jox naa la sàngam boo ma mënee daan jox naa la sàngam comme li Rukaana waxoon yonent Anas ibn Malik dañ ko koo laaj ne ko ndax daa ngeen def loolu ci jamono yonent mu ne waaw man sax mos naa teg sama fas mos naa teg ci lu mel noonu sama fas teg moom fekk nañ ko Abu Bakr ci boppam mos naa waxanteeg ab alquran wàcc na yàlla na alif laam miim ghulibatir ruum fii adnaa al-ardi wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibuun nee na ruum gañe nañ leen waaye ñoom dinañ gañe jiwaat waa Faris yéebari na loolu du am Abubakar ne bu fekkee du am teg naa ci samay gileem ko bu fekkee amul rek jël leen gileem mooy teg lii dina am nga du am teg naa sama xaalis waaye waxuñ nag maa ngi ñëwit ci ñaari mbër war a bëre wala football war a am diw ne
ñi kii teg oto kii teg kër wala kii teg kër kii teg kër boobu moom di sax nangu kii teg mais man maa jël ne man lii dina am lii nii la yàlla ko teg na sama xaalis bu fekkee amul jëlal loolu dëgg la ba léegi am na ñu koy xaraamal ba léegi am na ñu koy xaraamal léegi nag damay ñëw ci ndax sport ak compétition yi ñuy def ndax moom ci boppam moo tax a jub nit ñi maanaam nit ñi bu ñuy am équipe bi waaw bu ñuy créer football ndax football moom ci jëmmi boppam foo bi moo tax nit ki mooy objectif bi wala dafa am leneen luñ ciy wàll yàlla déedéet du moom foo mi caaxaan bi moo la tax a jub mais la ngay wàll yàlla ci la ngay wuti la nga soxla mooy yow nga bañ a nekk ku tayal la ngay wàll yàlla ci mooy nga mën a daw la ngay wàll yàlla ci mooy boo dajeeg sa morom góor nga mën a dagg santeeg moom la ngay wàll yàlla ci mooy bu xew-xew amoon nga mën a jub protéger sa bopp loolu mooy jubluwaay maanaam wasiila la mais du raaya bu ngeen déggoo ala da nga xam lan la ci borom xam lan mooy li nga xam da nga koy wut te nga xam ne du sa raaya mais sa wasiila la sa jumtuwaay la football dañ koo jël bëre dañ koo jël dégg nga maam fett dañ koo jël di rawante dañ koo jël pour lan pour mu nekk sa jumtuwaay pour nga mën a am yaram mu dëgër mais du caagi ne moom jëmmi football bi yow moo la tax a jóg mais jëmmi dafa am loolu tax a jóg loolu bu ci nekkatul nga bàpp loolu dafay am maanaam bu doon loo xamante ne yow da ngaa jóg pour defal sa yaram mais defal sa yaram boo xam ne boo demee da ngay taxaw ci terrain ba bu ñëw rek nga dóor doo daw doo ñàkk mais jarul ko li tax nga koy def mooy sotteeku ñàkk parce que borom xam-xam ba docteur yi nee nañ nit ku nekk ci société bi war na bés bu jot mu def activité physique ak activité loolu maa ngi ko dégg depuis 1996 maa ngi ko déggee ci rajo Amérique Voice of America ñi ne nit ku nekk war na bés bu jot ci bis bi mu def mu bàyyi ñaari waxtu yoo xamante ni daf koy sacrifier pour defar yaramam benn ngay daw wala ngay dox léeg-léeg nga dégg ku naan la daw loolu dàqewul dara loolu l'islam bañu ko daw boo xam ne dàqewoo dara mais defar sa yaram dàqewoo dara xam nga looy dàqe sa yaram baax ngay dàq dama laa bëgg a xamal ne yenn wax yi nga xamante ne ay rumeur la di jaar ci société bi ba nga xam ne dina tax nga am complexe ci li nga war a def loolu jeune waru koo def daw loo dàq di daw loo xamante ni dàqe woo dara takk sa tànk sa tubéy léeg-léeg nga dégg yi ku naan la takk sa tànk takk sa dàll dégg nga maam topp àll bi di daw loolu mën ngaa toog julli ko ay raaka mais julli nga ba pare yow julli nga julli bu la neexee julli nga guddi gi mais dafa am loo xam ne xëy na julli ko daw topp di daw di defar sa yaram di yëngatu def mouvement moo la ko gën a mën a may ko julli xam nga kañ la ñuy wax mooy ki nga xam ne da koy def te julliwul waaw te julliwul mais sport topp sa yaram di daw wala ngay def judo wala ngay def karaté wala ngay def football wala topp àll bi di daw loolu yëmut ak julli ndax lim lay jox ci sport na nga koy ñàkkee coono nga ciy am yi ngay yëg sa yaram bokkut ak la nga yëg ci julli wala léeg-léeg nga dégg na ko naan loolu bu ñu taxawoo di ko julli ay rakka boo demee ba mën a toog rek bu la neexee nga remplacé ko ay rakka waaw boo demee ba nga xam ne sa yaram mën a tut ngay jug di daw ngay jug di def sport mën nga ko remplacé ay rakka wala jug doxantu lu sori mais bëgguñ toog l'islam bëggul toog feebar yi gën a garaaw ci suñu jamono ji yàlla ñu ci yàlla musal la mën naa dal ku nekk même kii sport mën na koo dal mais yi gën a garaaw ci jamono ji la ci ëpp mooy lekk toog nag li la ko mën a protéger dafay xaw a nekk farat wala nga bañ sa yaram gaaw a bàyyee ndiku li ëpp ci société bi bu ñu demee ba am 60 ans du ñu mën a defal ci dara da ngay gis seen gambu yu commencé génn ñi daal di toog ne wow loolu boo doon def sport xëy na dana mën a wàññeeku ndax graisse gi da koy wàññi te la koy wàññee yàlla moo la ko daganal bu la ko daganal wala yàlla daganal ba pare nag nga dégg ay rumeur wala ay yeneen nit ñi lay xaraamal ba nga bàyyi ko lor nga sa bopp waaye ñoom it lor nañ ko yàlla nee na walaw araadu l-xuruuja la aaddu lahu udda nee na ñoom ñiy daw bañ a xare ji nee na bu ñu bëggoon a xeex ñi préparé xare dañ koy préparé réew mi nga xamante ni seen i soldat dañ leen a bàyyi ñiy lekk ak naan rek du ñu préparé dara bu ñu songantee xeex musiba alors nit ki dafa war a préparé boppam tam yàlla nee na wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa wa a'iddu na ngeen préparé yéen jullit ñi lahum ñeel yéebari mastata'tum lu ngeen mën nag min quwwatin ci kattan ci dëgër
loolu waral yonent bi daan bàyyi gaañ ñi di rawante fas di daw di rawante fett di mboolem xeet yooyu mu bàyyi leen parce que bu leen bàyyi woon du ñu mën dara bu xeex jotee du ñu mën dara. waaw léegi nag maa ngi ñëw ci prix teg xam nga mos naa fee def comme li ma la wax ñi xaaj daara ji ay équipe sàngam ñun loolu la ñu ko doon defal Égypte de équipe bu sénégalais équipe bu malien équipe bu guinée yëpp dañ daan dajee ci université ba ñu defal ñu terrain bu mag ñuy football parce que da kenn da ko mën a daj waaw lu tax du ñuy daj Sénégal ñun suñu diine ji dafa xaw a doy waar léegi sax ba tane na parce que oustaz yu bëri ñi ngi wax ci rajo yeeg moom oustaz Alioune Sall ñoom Taïb Socé ak ñeneen oustaz Sira Ndaw donc léegi jamono dafa am solo teg dagan na teg maanaam équipe sàngam nga xaaj nañ daara ji ñaari xaaj wala daara ji ak koñ bi nañu football kooku moom wax naa ne dagan na nañu football rek kooku mooy compétition dagan na ndax teg bi dagan na wala dagan ñetti waxan ci bu njëkk bi mooy bu dee ki ko teg masalan seen njiit moo ko teg masalan ñu ne imaamu réew mi wala président de la république wala maire bi moo teg wala benn homme d'affaires moo teg maanaam njiit daal koo xam ne njiit la moo teg borom xam-xam yëpp dëppoo nañ ci ne dagan dara daara ji wala dugal keneen ma jël teg borom xam-xam yëpp dëppoo nañ ne dagan na kooku la ñu tuddee musaabaqa bil jawaïs prix ku gagné yaa moom nga génne sa masalan sa 5000 francs wala nga génne sa 50 000 francs équipe sàngam football leen ku gagné yaa moom 50 000 borom xam-xam yëpp nag laaw yëpp nee nañ dagan bittifaaxil aimma mooy borom xam-xam yëpp waaw waxat jaa fi dalika bu ko sax di wax texte xadis yi ndax damay jël temps Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ñu mu jox ay nit ñi rawante fas mu tegal leen aw teg ne ku gàññi yaa koy jël kooku texte la kooku xadis kon bi ci njëkk mooy bu dee ki ko teg ab kilifa la masalan maanaam li ñu ci wax mooy an yakuna minal imaam yi maanaam imaam la borom imaam ci boppam moo teg bi ne ku gàññi jël wala maanaam imaam bu ñu ko waxee nag mooy njiit rek njiit bu mënti doon kon benn xalaata boobu beneen bi ñu topp mooy du njiit mais nag ki ko teg ab simple jaam la rek ab simple personne la nii rek ne man kat dama bëggoon ñu am match bii ci koñ bi waay waaw match mu am dama bëgg génn xaalis rek ñu ne ko tegal kooku Malik imaamu Malik moom nee na boobu dégg mais ñeneen borom xam-xam yëpp Shafii Ahmad Abu Hanifa nee nañ dagan na benn bi ñu topp mooy ñaar ñii rawante ñaari équipe bi indi Malik nee na boobu nanguwuma ma ni mais Ahmad Ibnu Taymiya nee na nangu naa loolu ayu dara néewu ci indil ma indi ku gagné jël Ibnu Taymiya nee na dagan na ak yeneen ci borom xam-xam nee nañ loolu dagan na équipe sàngam indi te li ñu gëmoon ci Sénégal ñun yëpp mooy loolu moom dafa xaraam mutlaqan kenn nangu ko ci borom xam-xam déedéet am na ñu ko nangu équipe bi dajalaat nañ seen xaalis ba am ñi dajale seen xaalis ba am ko ñi teg ku gagné yóbbu Ibnu Taymiya ak ñeneen ci borom xam-xam yi nee nañ dagan na waaw beneen bi ci topp waaye bu fekkente ne sax ñi nga xamante ne ñoom ñooy teg am na ci ñoo xam ne danañ ne bu fekkente ne ñi teg maanaam ci gàttal ñaari équipe yi waaye ñaari équipe yi benn bi ci boppam kenn ci ñoom moo génne kooku ñi ci dëppoo moo waaye gannaaw beneen bi nag mooy ñaari équipe yi ku nekk génn kooku la Ibnu Taymiya daal mais Malik nangu ko defee yooyu am na ci bëri na yoo xamante ni loolu yu kii la ay détails bu ko defee bu ñu waxee loolu bu kenn jàpp ne ci sport bi la daganee waaye ci sport ba ne daganu ci maanaam sport sàngam kum neex mën ngaa teg mais sport sàngam déedéet amu ci benn sport
li ma la bëgg a xamal ma ci gàttal mooy sport bi dëgëru mooy bi nga xamante ni sol yére yu boo xam ne sa lupp day feeñ yow góor gi mat mu kàllaf sa lupp day feeñ kooku nanguwul. beneen bi ci topp mooy boo xamante ni daf laa bàyyiloo farata yow heure bi danaa war a fekk nga liggéey heure bi dana waroon a fekk ngay jàng heure bi dana waroon a fekk ngay julli nga nekk ko ca biir terrain ba maanaam bu lay bàyyiloo farata dagalu nanguwul. beneen bi ci topp mooy boo xamante ni dafay indi fu ñu ko commencé rek balaa fin xeex ak xuloo non bu ñu paree ku gis sa morom bañ football boo xamante ni bu ñu paree dañuy bañante ñun ñëpp boobu nangu. beneen boo xamante ni jigéen ñi góor ñi dañuy jaxasoo ku nekk nan la neexee nga koy doxalee boobu nangu. même acte ñi ngi laaj EPS yi jigéen ñi def ci école yi moom it bu fekkee condition yi ñu wax am na EPS bi dagal na bu dee EPS bi góor ñi ak jigéen ñi dañuy jaxasoo jigéen ñi dañuy sol lu jot te jigéen dinañ ko defal dagal mais bu loolu moom dagal loolu moom dagal mais bu dee jigéen ndax mën naa football wala mënta football ndax jigéen dagan na muy daw sport wala dagal dafa dagan kay dagan na waaye moom it bu charte bu toppatooyee mboolem charte yi nga xamante ne l'islam wax na ko ci na koy cëram bañ a gaañ boppam te def ko ci façon boo xamante ni maanaam bu fekkee ñu ngi football te kenn du gaañ jigéen ñoo xamante ni ñuy dóoree bat ni ñuy mbëkkee ni dañuy jur di football bu leer te duñ ci gaañ te di leen te sol yére yu jot te du leen yàqal farata yooyu bu amul rek dagal maanaam dañ li ñu bëgg a xamal mooy lépp loo xam ne dagal nañ la dagal islam dagal nañ la ko rek bul séparé te sax li mu lamb dafa bëri li mu lamb dafa bëri na pour ma tënk ko sax mu yomb maanaam pour nag yi nga xam ne dafa dagal ñi tekki moo xam rawante fas la moo xam rawante giléem la moo xam daw la moo xam fett la moo xam judo la moo xam bëri la moo xam bu mënti doon xam nga moom sañoo wax ne bërëb sénégalais bi dafa xaraam mais bañ ko waxee ba pare dañ ko bind téere sax téere baa ngi lañ ca bind mooy lan bëre dafa xaraam ngir li ci dugg si mooy lan góor ñi nga xam ne nii li ñu sol jur heure julli lañ koy def dafay yàq économie Sénégal dafay yàq économie réew dëgëru ko parce que millions yi nit génne seen xaalis jox ay waaye ñi dem yàq seen i liggéey ak njabar gi ci dugg ak noonoo bi ci dugg bëri moom yi ci tàbbi yi nga xam ne bu nekk dafa xaraam ni ki noonu football boo xamante ni yooyu yëpp da cee tàbbi dafay mujj xaraam comme ni yooyu xaraam football boo xam ne njabar da cee nekk njabar bu ëpp bala ngaa mën a football njabar bala ngaa mën a bëri dafay xaraam comme ni njabar xaraamee football boo xam ne bala ñoo mën a football góor ñee jigéen ñi jaxasoo dafay xaraam comme ni góor ak jigéen jaxasoo xaraamee maanaam lu nekk la jarot si rek kenn loola lam toll rek noonu lay xaraamee kenn loola lam toll noonu lay xaraamee bu ko defee nag ci gàttal maa ngi doon wax ne mboolem li sharia indi bala nga cee wax di dafa dagan wala dafa xaraam gëstul boo amul xam-xam mu amul dégg arab wala dégg français wala dégg langue boo mën a gëstoo demal laaji ñi xam waaw ji bëri na lu ñuy xaraamal la ca tàgg comme ni ma doon wax léegi nee na la fecc bi ci boppam boo demee ci borom xam-xam yi imaamu Malik ak maanaam borom xam-xam yëpp ñu mag ñi laa wax ponkal yi ñoom ñëpp dañ ne fecc ci boppam amatan fecc ci boppam am xam nga fecc yi dafa am yu wutee fecc mbalax am na fecc bale am na bale mooy fecc yooyu jigéen ñi daal yoo xam ne tubaab yi ak yeneen fecc boo demee ci africain yi ci maanaam ivoirien yi seen façon fecc yi ak fecc nag benn bokku fecc chinois yëpp dafa am fecc yoo xamante ni nag fecc ca cosaanam boo xoolee Sénégal ni mag ñi daan feccee ay arwatam bii mi xaaj ma jeeg ay dégg nga maam bii jaam saay bii xa bii jaam xaw ma ak bii tànk du laal bii yooyu dara ñëw mais dañ ko sib na loolu la borom xalaat ay bii xam nga man dañ daan def loolu bii tànk du laal bii kon da koy gaañ loolu doo dégg loolu mais loolu fecc boobu amul tax fecc moom dana xamal leen fecc bu mënti doon fokk sa yi yëngatu sa loxo sa mbagg dina yëngatu sa loxo dina yëngatu sa taat dina yëngatu sa tànk dina yëngatu fokk bañ yooyu am
mais sharia ci boppam ci cosaan la borom xam-xam yi kenn taxawu ci ne fecc cosaan fecc ba ñu xam ba nga xam ne lu xaraam duggagu ci dafa xaraam dañu ne dañ koo sib ngir lan ngir dafa xaw a nekkul jëfi kilifa kanta dafa xaraam ne kenn moom léegi nag lan moo koy xaraamal waaw kañ ci lañu ñëw lan moo koy xaraamal mooy lan fecc boo xam ne da ngay xaawi sa cër moom fecc pour fecc benn baaxut fecc boo xam ne da ngaa sol lu seere boo feccee boo fecc baaxut fecc boo xam ne góor ak jigéen dañuy korante te du ñuy jëkkër ak jabar bu ñu feccee bu ñu fecc baaxut waaye sport yeeg yëngatu yeeg doxantu yeeg waxtaan yeeg yooyu yëpp waxtaan bu ci jëw amul baax na bu ci fen amul baax na loo mën ni ki noonu nag attey waxtaan mooy attey sport attey waxtaan mooy attey fecc waxtaan bu ci jëw bokkee bu ci fen bokkee dafay mujj xaraam sport bu ci yooyu ma wax bokkee dafay mujj xaraam fecc bu ci yooyu ma wax bokkee dafay mujj xaraam ndax day génn wax bu baax ba defee nañu góorgóorlu wax te boobu te